waaja commissaire Sow. commissaire Sow xarit bi ku baax. Njaay. li ma la doon wax démb ndaw sa. ak yaay ja feebar mu demoon di ko sàkku ndimbal fa mu ko njëkkoon yaakaar moom si famille la njëkkee dem ci famille am ku am problème par exemple 200000 nga jox ko 5000 xam nga ko doyu ko. mu dem feneen di fa am fa yaakaar di fa wuti ndimbal ñu ko foofu boo fa demee di nga fa am ndimbal mu dem fa tam amul lu mu bëgg. mu génn ak jaaxlem dajeeg benn waay waa ji laaj ko mu wax ko problème am waa ji ne ko nañ dem ma dimbal la mu ànd ak waaja dem kër waaja waaja ne ko nag balaa ma lay dimbali da ngay tëdd ak man ba pare fa la mbir yee commencé. ci yaa ngi doon wax ni ko ba mu tëddee ak moom ba pare dimbaliwu ko. déedéet. nañ déglu. maa def feebaroon ñu nekk hôpital ñu entré médecin bi ñëw bindal ñu ordonnance 150 000 ma daal di ñëw daal di indi ordonnance bi jox ko sama maam nag nit ku siiw la woon mais bu ma ko joxee ordonnance mu xool ni 150 000 mu yëkkati benn junni daal ma koy jox ne ma loolu laa am munoo moom laa am soo munee nga jël soo munoo nga delloo ma ko ma daal di jàpp ci yàlla daal di jël junni bi daal di génn daal di dem bi ma demee ma demaat fekkat ñu bindaat beneen ordonnance teg fa mu toog dina xaar am ku nekkoon ci biir hôpital bi koo xamante ne moom dafa indi woon malaat ñoo bokkoon salle mu ne ma tey ngaa jël sa ordonnance bi nga yóbbu dañuy dimbali waate benn pape moom moo nekkoon maanaam bras droit ma dem fa premier jour dem naa fa ñeenti yoon door a gis ma fa demee premier jour toog fa suba ba presque 5 heures si ay 8 heures laa fa dem ba 5 heures mënumaa fexe ba gis ko ma expliqué ko gardien bi nekk si buntu bi gardien bi ne ma toogal rek jàkka ji lay jullee su fekkee moo ngi fi incha allahu rabbi bala ngaa fay jóge ci fii ak 5 heures di nga ko gis ma toog fa ba ay 5 heures laata 5 heures jot ma ne ko naa dem ndax sama yaay moo kese moo fa nekk te amul kenn ko xamante ni moo koy yëkkati wala moo koy tere su ma dee dem dama koy dénkaane gardien bi ne ma waa léegi dama ma demaat ci deuxième jour bi ma dellusiwaat fi see gardien daal di ànd ak man daal di dem si ginnaaw fi ñuy wàccee saako si may daal di koy expliquer employé yi nekk foofu employé yi daal di dikk bi liggéey ba pare ñuy yëkkati ay téeméer ay 1000 francs di ma jox ba mu mat ñeenti junni ma dem bi ma demee ma jënd ci ay garab perfergan la daan jël perfergan yi nag dafa am benn suuf bu mu daan ànd loolu moo cheroon ma war cee jënd kees may débrouiller ñu jox ma fa 20 000 ma dikk jënd ñeenti ak kii mi àndal mélange yi muy àndal daal di indi xëyaat dellu bi ci ñeenteelu fan bi ma delloo nag ma daje fa daal di julli ci jàkka ji ba génn ma daal di koy doogaale daal di koy wax sama problème boole ma ak rakkam biñ demee daal di jël si waat àndaat ak man ak moom daal ne moom restaurant dafa war a dem bitim réew ndax volom da koy xaar léegi lépp lu ci war dina ko bàyyee paar ñu dem ñu ñëw ba dara desul lu jënd ordonnance yi mu ni ma nee na naa jënd moitié ordonnance mais man li may dem di jënd moitié ordonnance yi naa bàyyi lépp benn yoon moo ko gën ma ne ko bàyyi yow man ordonnance yi su ma ci mënoon a am sax benn jël kon kay ba ma jëndalee moitié bi ma jël mu ne ma man daal yoruma fi xaalis génn na dem ma daal di génn bi ma génnee nag noonu di jooy topp mbedd mi di dox di dem dégg nga mu daal di génn di jooy topp mbedd mi di dem xam nga Njaay lu am na ci yu bari yoo xam ne dama ko dindi. mais fi muy wax man dama ko xam bu baax a baax a baax. su ma xewee. waaw. ci paas. non foo xamante ne man dama fa nekk maanaam presque ay 2 ans mais li sama xel njëkk ñëw mooy après mujj bi foofu noonu. maanaam fa mu amoon yaakaar. dem ba kilifa googu noonu boole ko. gardien ki mu doon àndal pour mu jox ko xaalis bi. kilifa gi tukki waaja xam naa ne korte xaalis bi jox ko maanaam foofu mu demoon fa mu mujjee. bu ñu wàccee après naa la ko wax mais fu siiw la woon. yoroon mais la yoratul. alal bu ko yàlla dénkee te defoo ci li yàlla bëgg buy dem du la tàggu de. léegi nag ba mu génnee topp mbedd mi jooy cara dajeeg nag waa ji ko jëf-jëf ji. ñu déglu allo ba bàyyil élément bi mu dem. alors.
waaj daal ne ma soxna si de sànq ba léegi maa ngi lay seetlu yaa ngi topp perte bi di jooy rek ma ne ko du dara man sama yaay moo feebar ma expliqué ko waaj daal ne ma man de yor naa xaalis mën naa laa jàppale ma yaakaar ni sax dafa am yërmande pour man daf may jàppale mu ne ma nañ dem ma ànd ak moom ma dem bi ma demee ma daal toog mu entre ma ne si benn néeg ma toogee daal di génnee xaalis bi génne xaalis som bu bari sax daal di teg laaj na ma waax moo ngi nii xaalis bi mën na faj sa yaay ma kontaan yaakaar ni sax daf may jox xaalis mi ma léegi yaay choisir nga jël xaalis bi nga dem faj sa yaay nga tëdd ak man mënoo ko nga génn nga dem sa yoon ma ne ko mun ma ne ko ak yow li ma la expliqué lépp ak coono yi nga xamante ne moom laa dégg depuis une semaine a ngi nii maa ngi ñëw di jaabante yow amoo dara loo may wax lu dul lool mun ko lool bu ma ko naree def ma dem ma ko gënoon xalaatuma ko ma daal di génn dem ma dox ba mu yàgg ma ni man daal xaaral ma dem defe ko moo ma gën a faj sama yaay moo ma gënal daal may delluwaat ak loxo yi nen sa fu mu toll nii ginnaaw yàlla yonente bi sama yaay yaakaaru kenn ko doon man naa dellu boobu xamoo sax lan may góor ma daal di def bu ma demee daal na ko léegi d'accord na waa ji tëdd ma def ma lu ko neex li ma gën a naqari ma ci yëf yi tëdd ba mu tëdd de ba mu tëdd woon te jox ma xaalis bi sax nga ni waaw waaye waa ji ab 5000 francs la yëkkati sànni ma ko ne ma loolu laa la mën a jox léeg-léeg sax loolu daf may jàpp ba sama borom kër léeg-léeg dinaa toog ay fan du ma nangoo sëy ak moom ndax image yooyu daf ma bàyyeewul ba léegi moom day toog ba mu yàgg mu naan maan bëggoo ma te man mënuma kaa expliquer ma daal di génn ma daal di ne 5000 bi duma ko fi bàyyi ndax mënumaa ñàkk sama ndaw ba pare di ñàkkar xaalis di dem di bee sama yaay wax di ñuy génn dox sax mënuma ko damaa génn ba daj benn boutique ma daal ne borom boutique bi man de damaa dikk ba fii mu gis règle te yoruma xaalis doo ma dimbali nga may ma foofu benn tampon ma def sama kanam borom bitig bi daan na ma ni mun ma wax ma ne ko sama biir bi tamit day nekk borom bitig bi may ma frère ga ak tampon ma daal di ko utiliser daal di dem bi ma demee ba jox ko docteur bi nag daal dem tëdd fa di nelaw presque nelaw naa suba ba ngoon jot ñu daal di ñuy gën ñu teg ci ay weer presque 1 mois 2 mois yooyu noonu may feebar rek depuis loolu may feebar rek xam naa ngi jàpp ne la may def moo tax may feebar nag te yoon boobu damaa toll dëgg ma daal di koy wax sama yaay mais expliqué dama ne ko sama copain bi moo jotoon sama yaay dama xas wax ñu ñaar bi nekk ma koy wax caga nga am lu ma sama yaay yar ko damay xas dina xas ba man daanaka noonu su ma ñu indi yëpp daf ma koy xas saa yu xëy wax yu ñaar dem may wax ma xam ne kat ba fii may waxee yow nii presque léegi mu am fukki at maa moom suñu waxtaan du neex ndax chaque jour daf may traité de caga am naa jëkkër sax mais daf may traité de caga ndax loolu nee na daf koo naqari man caga laa moo tax ma jël sama bopp dem di ko jël si njëg bi loolu nag moom fi mu toll nii dafay nekk sama xol bi dama mitti boo xamante ni sama doom boobu lay sant dafa mujj dellu li may wasi dama sonn boo xamante ni ndax daa amoon dem hôpital sonn bu métti ba xale bi noonu la mujj loroo si bi may wasi la def morne mu métti ma trop nag ndax li may dund man dong maa ko xam rus naa toog sa di ko expliqué dégg nga de Aba li gën a garaaw ci wax ji mooy Njaay ki nga xamante ne moom moo koy yàq lu mel ne xamee fi mu nekk nii. mooy yaay ji waaw daanaka moom moo taxoon mu doon daj lii nii. mais nag yaay ji taxoon mu doon sonn. waaw yaay ji taxoon mu dem xëy na ba jaay ngoram pour mun koo faj ak yooyu noonu ba jëlee ci ëmb. léegi xam nu ñuy def. c'est-à-dire on a un réel problème technique bi. bari na ñoo xamante ne ji xalaas fi mu ne ci plateforme yi lañ koy dégg rek mais gars yi dañu nekk ci di defaraat émetteur rek yooyu. suba dañ ciy dellu siwaat mais pour le moment nañ bàyyi à la présidence. comme ça suba ñu dellu siwaat ci cas bi traité waat ko encore. incha allah ok jaajëf. président de la République, président du président de la République, après la présidence du président de la République, am na dama ci la candidat nga doon ko do nga ko am na so décision de lu xana yak leen mu nek la résidence de gouverneur la présidence occidentale AF des pourcentage ba dial 1964 am ci côté de wala 2012 Macky Sall ko 2012 mu ñam fi ñëwaat fi xaar ba am ci wote bu ko président ko kaloro fan lay wote salaamaaleykum sëñ bi maa ngi lay ziar ñu ngi delloo ziar bu baax joxe tur beeg sa bëgg fi ngay wote Matar Diaw ñu gën maa xam ci Baye Ginaar Matar Diaw ñu gën laa xam ci Baye Ginaar Matar lu waral woote ci waxtu wi toll nii ci li waral woote bi li ci njëkk mooy président bu ma sañoon moom laay jot wax ak moom ba noppi président dafa jàpp ci dafa am réunion dafa am réunion waa baax na léegi Baye Ginaar méccam Baye Ginaar amatul njëriñ ci réew
lu tax amatul njëriñ. waaw ak gaa yaa ngi yëy ganaar ba. waaw ñu ngi yëy de waaye ñun bàyyi ginaar yi moom dañ ñu jël daanaka teg ñu nee. lu tax ñu teg leen nii. ndax ginaar yi ñuy sol ci kees. ganaar yi ñi. sol ci kees di ko indi. xaw ma ay poulet de nangam la ak ay nangam ay. waaw mooy ganaar yi élevage yi poulet de serre yi. dama ni sëñ bi loolu mi ngi nii bëgg a rey. ndax ganaar ordinaire kenn jëndatu ko. dëgg ñun ñi doon yar suñuy ganaar ca dëkk ba. dëgg di leen jox dugub. dëgg di leen toppatoo. di xool lu nañu daj ko ci. ginaar yi bu màggee ñu ne ko fi ñukk jël ay ginaar yoo xam ne ñu nga leen importé xaw ma fan di leen dugal ci dëkk bi. di leen imposé nit ñi loolu dama ni teguñu ko fenn ñun ganaar yi ordinaire la ñuy jaay. te nag ma xamal la ci dara gis nga ganaar yooyu yi ngay wax noonu ñoom ñoo gën a saf sax ko ganaar yi. waaye daa bokk. bokkul safit. boo leen tiimee sax xool ganaar gee da ngay xam ne lii mooy ganaar original. waaye dama ni ganaaru dundul futt wala goramata njëlaan wala daa ke cuux leex àggalaw ñu yemee si. wallaay ganaar yooyu yemunoo ganaar bu ñuy def ci kees. moo xoolal cox liix rek. waaw cox liix. boo jëlee cox liix wala ramata njëlaan boo ko suqee ba pilimé ko ba saaf ko. la ilaha illallah. couleur ba muy yor.